jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV yi ñu ñuy top sa suné wëlenté abonné di partager di like vidéo bu baaxa baax ki le di président Ousmane Sonko njital PASTEF ba woon nek timit njital leader bu maga mak nekkon fi ap opposition bu maga mak jamana ji nak xalé yi bari wala ndaw yu bari bari man na rek batay seen xol boké ibé ki di président Ousmane Sonko moy kassa nek jamana ji jamana ji nak mbir mu doy war wala timit situation politique jamana ji du Sénégal motax dougal ki xamantene sina rek mo di président Ousmane Sonko si ap kasso ndax ta rek juroom ñaari accusation yi xamantene sina tegon naska si am ndodam mom ki le di président Ousmane Sonko lolé nak moko yobbo si kasso ba tax na rek ñu daldi kefo wona def mandat à dépôt manna depo nak ki di président Ousmane Sonko ñu daldi ka fay def mu daldi commencer li nga xamné mom modi ap grève de la faim ba taxna rek sa sonné rek ak fièvre daldi ka fay dikkel ba taxna rek ñu jallale ko fofé sur l'hôpital sa sonné rek ap fièvre sa sonné nga sey dégg lu bess muy gëndi de war ci ki di président Ousmane Sonko lolu nak téwul ñi di ay ndaw yi PASTEF wala timit ay patriote téwul lén gam lén rek la sen candidat duul kenn ku dul président Ousmane Sonko lolu nak batay ay xéli bari bari di ci jixi jaara élection présidentielle man na né 2024 li ci dess beuretul mi ngi susun kanam batay ki di président Ousmane Sonko nek ci kasso bi question yi nit ñi laté ndax président Ousmane Sonko dina bok ci élection wala du ci bok bobu la question nak ñu ci bari bari di ka laté ay borom xam xam timit aduna ci batay wax na né batay ki di président Ousmane Sonko nek na ku éligible pour nek candidat li xam na mo di élection 2024